يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومشقاوة نحتني يا عليم وجعل فؤادي مدينة علوم. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyoo ko ziyaara tey jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Moustapha suñ borom yàggal ko suñ kanam ba li mu yéene yëpp ci liggéey ko suñ borom man ko yeggale te mu ànd ko ñun. su ko defee nag ñu àndaat ak yéen ci suñu wasaaya majmuwa tey nag ñu indi beneen wasiya boo xamante ni ay njëriñ kese la. kon bismillah. fawaidun tanfau kulla man arada lintifaa. mu ne lii di ay njëriñ la yoo xamante ni dana jëriñ képp koo xamante ni bëgg ngaa jëriñu. mu ne man arada an la yadia shay'un min amalihi fal yudimu niya qabla kulli amalin. mu ne képp koo xamante ni bëgg nga say jëf dara bañ cee neen na ngay jiital yéene ci jëpp jëf. mu tekki ni wa man araada an yurdiya rabbahu fala yutix ahadan fi maasiyatihi. képp koo xamante ni bëgg nga gërëmloo sa borom subhanahu wa taala ngalawaay bul topp kenn ci mooy sun borom subhanahu wa taala. comme mooy laa taata lil xaaliqi fi maasiyatil laa taata lil maxluqi fi maasiyatil xaaliq. mu tekki na wa man araada an laa yaftadixa fi dunya wal axira fal yatrukil israar. ne képp koo xamante ni bëgg nga bañ a am gàcca ci àdduna ak ci àllaaxira ngalawaay na ngay moytandiku sax ci bàkkaar. wa man araada al qurba min allahi tabaraka wa taala fal yatadabbar fi ayatihi. mu ne képp koo xamante ni bëgg ngaa jige sun borom subhanahu wa taala na ngay seetantal waaye ci aayam yi. aaya nag mën naa nekk ayat quraaniya waaye mën naa nekk maxluqaat mooy yim bind ci àdduna. wa man araada an laa yamuta qalbuhu fal yatajannab majalisal musirrina. ne ne képp koo xamante ni bañ na ab xolam faatu nay watandiku toog ak ñi nga xam ne ay way bàkkaar lan te wëy ca sax ca. wa man araada xayaatal qalbi fala yufaariq al ulama al aamilin. mu ne ngalawaay képp koo xamante ni bëgg nga sa xol dund bul tàqali ko waroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam. mooy borom xam-xam ñi am mooy borom xam-xam yi ñu jublu nag mooy ulama al mutasawwifin ñi nga xam ne ay borom xam-xam yi tasawuf lan xam suñ borom al maarifa billah. wa man araada an laa yufaariqa danba fal yulaazima tawbata. ne képp koo xamante ni bëgg nga tàqalikook bakkaar na ngay sax ci tuub dellu suñ borom subhanahu wa taala. waaye mu teg ca wa man araada an laa yuxziyahu llahu fal yulaazima dhikra. nee na képp koo xamante ni bañ nga suñ borom subhanahu wa taala toroxal la gàccal la na ngay sax ci zikar. wa man araada an yataannasa billahi fal yulaazima tilawata. mu ne képp koo xamante ni bëgg ngaa wétalikoo suñ borom subhanahu wa taala na ngay taqoog jàng Qur'an. wa man araada an yufaariqa uyuba nafsihi fal yulaazimi salaata ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. képp koo xamante ni bëgg naa tàqalikoog ayib bi bakkanam li nekk ci moom ci ayib tam xam ko na sax ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wa man araada an laa yaqraba minhu ash-shaytaan fal yajmac bayna tilawati alquran wassalaati ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. ne képp koo xamante ni bañ nga saytaane jigala na ngay boole jàngum alquran ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wa man araada ajra siyaami wa huwa muftir fal yumsik lisaano an kulli ma la faida fihi. nee na képp koo xamante ni bëgg nga am yoolub woor na ngay téye sa làmmiñ ci lépp loo xamante ni amul njëriñ. intaha kon boobu foofu la yam
ñu tegaat ci beneen wasiya boo xamante ni sëriñ bi da koo defaat mu wax ni addunya adbarat laa yalxaquha taalibun nee na àdduna de wane na ginnaaw du ko jot mukk wala du ko jot mukk képp koo xamante ne yaa ngi koy sàkko képp koo xamante ne yaa ngi sàkko àdduna daal mën a fexe ba jot ko ndax wane na ginnaaw te kenn mënu ko jot wal axiratu aqbalat laa yafuutuha haaribun bu dee nag àllaaxee nag moom jublu si na waaye nag kenn mënu koo raw kenn mën koo daw ba raw ko kon mooy laa mafarra minal mawti kenn mënta daw yomal xiyaam dina ñëw mu tegaat ci benn wasiya boobu it foofu la yam qaala iza aradta an tajida kulla ma nawayta min allaahi aw min xalqihi fa dum ala qiraati suuratil furqaan mu ne soo bëggee fekk lépp loo yéene woon ci suñu borom subhaanahu wa taala wala kenn ci mbindeefam yi li nga yéene woon ca loola nga bëgg koo am na nga sax ci jàng suuratul furqaan tis'an ba'da kulli faridatin mooy juróom-ñeenti yoon ginnaaw kulli gépp jullik farata kon daal képp koo xamante ni li nga yéene suñu borom bëgg nga koo am na ngay jàng suuratul furqaan juróom-ñeenti yoon ginnaaw bépp jullik farata wa iza aradta an takuna maghfuran ka yawmi mawlidika fa dum ala qiraati suurati duxaan qabla nawmi mu ne bu fekkee bëgg ngaa nekk ngay ku ñu jéggal say bàkkaar ba nga mel ne na nga juddoo woon na nga saxal di jàng suuratu duxaan njëkk ngeen nelaw wa iza aradta aridqa kulla yawmin fa dum ala qiraati suuratil waaqia qabla nawmi mu ne boo bëggee xéewal boo bëggee wërsëg na nga fexe di jàng suuratul waaqia njëkk ngay nelaw wa iza aradta an takuna maasuman min fitnati al qabr fa dum ala qiraati suuratil mulk qabla nawmi mu ne boo bëggee mucc wala boo bëggee ñu muur la wëccal la ci fitnaay bàmmeel na nga sax di jàng suuratul mulk njëkk ngay nelaw kon foofu la wasiya bi yam tey waaw kay bu dee nag li nga xam ne moom lañ mën a jàngate ci wasiya yi nga xam ne moom lañ doon wax tey li ci njëkk mooy solo si yéene am yéene kon innamal a'maalu binniyaati kenn képp koo xamante ni bëgg ngaa jëriñ ci li ngay def lépp na nga fexe ba di ci yéene beneen bit mooy toog ak kuy def bàkkaar mën naa indi nit ki musiba waaye nag toog ak boroom xam-xam bi jëfe xam-xamam tamit mën naa waral nit ki am ak texe fii ci àdduna ak àllaaxira waaye ñu xam ne nit ki mënul wéet ndax saa bu bëggee wéetali ko suñu borom rek na jël alxuraanu karim def ko li nga xam ne moom lay jàng waaye ñu mën cee dégg tamit solo salaatu ala nabi ndax bokk na ci boo ko booleeg jàng alxuraanu karim dana mucc nit ki ci saytaane dana dàq saytaane waaye bu dee nag ci benn wasiya bi nga xam ne moom lañ ci toftaloon mu jëmoon ci suwar yi wala bokk njëkkaloo sax mooy àdduna ak àllaaxira àdduna moom raw na dem na kon nit ki mën fee am loo xamante ni ñàkkoon na ko loo ko sàkku da lay faat waaye yombal xiyaam tamit lii baax rek mooy jublu ko jox ko sa bopp xam ne it mënoo ko daw ba mucc ci moom tamit benn nit mooy mën nañ cee jàngate njëriñul suware yi ñu booleen di ko woowee sayadu fawoomu sajja yaasin duxaan fatxi waaqia mulk dafa mel ne ñoom seen njëriñ mees na koo jàngate ci aaya bi ndax gis ngeen bu ci nekk boo ko dee jàng leen lay jëriñ feeñ na ci biir wasi bi kon loolu mooy ndékkaane bi indi woon tey di leen jox dijee suba incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وكل حبيبي يوم اللول والكمد إني أحبك يا سر الصيام بلا غسل فعلا وتريبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبر والمداد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما ومشقاوة نحتني عليم واجعل فؤادي مدينة علوم mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
ñu ngi nuyoo ko ziyaara tey jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Mourchid suñ borom yàggal ko suñ kanam ba li yéen am yëpp ci liggéey ko suñ borom waaye liggéey ko borom Tuubaa mu àggale ko te ànd ko ñun. ginnaaw nag loolu tey ñu bëgg a àndal ak yéen ci benn ndénkaane boo xamante ni sëriñ bi daf ko dénkoon taalibe yi kon bu ko defee ñu jàng texte bi. jamaa cheikh annaasa yowmal jumaati athaamin wa ishrin min rajabil fard sannata 1339 wa salla bihim rakaatayni waxta duha. mu ne sëriñ bi dafa dajale doomu aadama yi ci bisub àjjuma tombeek 20 fan ak juróom-ñett ci weeru rajab atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent waaye julli ak ñoom ñaari rakaa ci waxtu yoor fa amarahum bi an yanwu bihima tawbatan nasuha mu daal leen digal kat ñu yéene ci ñaari rakaa yooyu tuub gu sell. fa lamma faraga min as-salaati qaala umirtukum bi tawbati nasuha kulla waxtin wa saa. mu ne digal naa leen kat ngeen tuub gu sell ci waxtu wu nekk. fa kullu ma raghibtum fihi wa usira alaykum fa tuubu ila rabbikum yuusilu ilaykum kama tuhibbuun. mu ne saa yu ngeen bëggee mbir de mu jafe ci yéen na ngeen di gaaw tuub jëm ci seen borom subhaanahu wa taala mbir moom ngeen doon sàkku de sun borom subhaanahu wa taala dina leen koo jotal. wa kullu ma raghibtum anhu wa lam taqdiru ala izalatihi ankum fa tuubu ila rabbikum yaxulu baynakum wa baynahu bila mashaqatin. mu ne kat saa su fekkee ne am na mbir mu leen jeexal seen bopp te xamul leen nan ngeen def ba tàqalikook moom bëggu leen ko waaye mën leen fexe mu tàqalikook yéen li ngeen def daal mooy tuub leen ci seen borom subhaanahu wa taala. soo ko defee mbir moomu kat suñu borom da leen ko fegal ci lu du ànd ak ay coona. mu tekki ne wala tadlimu rabbakum wala tazalamu fi anfusikum. mu ne nag bu leen tooñ seen borom mukk waaye bu leen tooñante ci seen biir. wa zulmu rabbi tarku amtisaali amrihi waxti xaamu nahyihi. mu ne nag tooñ suñ borom nag boo ko bëggee xam nag mooy lim la digal nga lànk bañ koo def waaye lim la tere nag nga nekk ca loolu mooy tooñ suñ borom. te nag wallahu ganiyun wa zulmuhu yujibu raddal amal wal iyaazu billahi taala. mu ne suñ borom kat ku woom la comme jaamu gën koy jaamu du ko yokk dara waaye du ko wàññi dara. tooñ gin koy tooñ nag lim ñuy waral rek mooy bépp jëf jun jëf mu daal ñu koy delloo suñ bi teg na ci wala ayaazu billahi taala yàlla nañ suñ borom musal ca loola. mu teg ca wa zulmul xalqi ka ghaybati ghayrihi wa sabbihi wa shatmihi min ghayri xaqi shar'iyyin. mu ne nag boo bëggee xam nag lan mooy tooñuk mbindéef mooy mu jëw wala mu ŋàññ wala mu saaga kenn ci mbokkam yi ci loo xamante ne teg ko ci sharia. te nag mbindeef moomu wa huwa faqirun fa in zalamtahu yuqatu lahu min xasanaatika in kaana indaka xasanaat. mu ne nag su fekkee da ngaa tooñ ab jaam sa moroom jaam boobu nga xam ne ku amul dara dafa ñàkk faqir la ñuy def rek mooy su fekkee am nga aw yiwu dañ koy jël jox ko sa mbokkum jaam moom. wa illaa yuqazu min sayyi'aatihi li sayyi'aatika. bu fekkee nag amoo lenn luy yiwu luñ mën a jël ci yow jox ko dañuy daal di jël ci ay ñaawteefam moom male jox la ko yow mii. mu ne wa aslu zalika ru'yatu aybi gayrika duna uyubika. lii waral nag nit di jëw keneen wala mu koy ŋàññ mooy mu gis ayibi keneen wëlif ay ayibam. kon ku nekk bu ko ayibam doyoon sëkk du jëw kenn waaye du ŋàññ kenn waaye du sax kenn. wala iqtasara kullukum ala uyubi nafsihi la kafatu an uyubi ghayrihi. mooy li ma wax sànq rek bu fekkoon ne kenn ci yéen day loona ayibu boppam kon su boobaa dana ko day sëkk wala si muy tudd ayibu keneen. mu teg ca aaya ba suñu borom wax ne wa fi anfusikum afala tubsiruun. suñu borom ne wax ne xanaa du ngeen xool seen jëmmi bopp ku xool sa bopp rek di nga ci mën a jàngat loo doy sukk. mu tekki ne wa alaykum bi an tatuubu wa tuslixu baynakum wa bayna man jaaratkum min al wuzara wal wulaat wal asxaab.
mu ne nag maa ngi leen dénk seen bopp waaye nag ngeen di tuub ak rafetal seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo seen dëkkaale ci ay kilifa ci ñi yor ndomb ak tànk waaye nag ñi nga xam ne ay àndandoo lan haysu kuntum fu ngeen di mën di nekk moo tekki ne fa inna hikaayata naasi iyaakum fi kulli naaxiya tawalladat min adami tawbati mu ne nag jàmbat gi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy jàmbat jëmale ko ci yéen di ko waral kat mooy seen ñàkk ak tuub mu ne wal xaasulu inna tawbata huwa al jaalibu al masarraat wa daafiu ankum al madarraat mu ne tuub daal mooy li nga xam ne moo leen di xëccal li ngeen xam ne ay yombal la moo leen yombal seen mbir waaye nag moo leen di fegal gépp ak lor mu tekki ne fa laazimu tawbata na ngeen sax nag ci tuub yaxulu mawlaakum xaalakum ila axsani al axwaal yuxawilu mawlaakum xaalakum ila axsani al axwaal moo ne kat su fekkee ne sax ngeen ci tuub sunu boroom subhaanahu wa taala muy sunu buur dana soppi sunu situation yi def ko situation yi gën mu ne wa innama usitukum haza baada injiraari ala jamiihi mu ne nag ginnaaw njëkk ma leen di dénk lii dama ko tajriba noppi dama ko tajriba ba xam ne lii lu baax la ma doog leen koo wax mu tekke na wala yunabbiuka mislu xabiir aaya ba sunu borom ne wax ne kat ki nga xam ne xabiir la expert la moom lam lay wax moo gën a wér péng la keneen di wax mu tekki na lu yuballigh shahid minkum al-ghaib ki nga xam ne moo teew kat na ko jotal ki nga xam ne teewut aadana allahu wa iyaakum ala riayatihi wa daa'ihi amin wa salaam mu ne yàlla ñu suñ borom subhaanahu wa taala dimbali ci ak sàmb amin wa salaam kon nag bu dee li nga xam ne mu mën a jàngat ci yóbbalu tey bii mooy may na cee jàngale Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim ku vidéo nit ñi la ku leen daan dimbali la waaye ku leen daan fàttale suñu borom la ci li nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo ci bépp njiit ak ñi mu jiite waaye mën nañ cee dégg tamit njëriñ li nga xam ne moo nekk ci tuub kon nit ki daal lépp lu jafe ci moom nay delluwaat suñu borom feeñal ak lottam ci diggéenam ak borom suñu borom subhaanahu wa taala dana ko dogal lépp loo xamante ni ak gàllankoor la ci digganteem ak moom waaye ñu xam tamit ne nit ki mën naa tooñ boromam waaye mën naa tooñ moromam mbindeefam tooñ suñu borom nag weesuwut lim la digal nga bañ koo def lim la tere nga nekk ca waaye tooñ mbindeef yi la ca gën a fés mooy di ko jëw wala nga di ko ŋàññ waaye yu mel noonu kon nag nit ki bu fekkee bëgg naa mucc ci yooyu na yitewoo ngala ayiba boom walis ayiba keneen kon loolu mooy yóbbu bi tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.